doonul loo xam lu kenn xalaat la waaye ay xalaat yu daje la moo tax lii nii mujj a judd muy kuréelu sëñ Massamba gi. waaw maanaam wàllu organisation bi ni muy demee ci wàllu répétition yi ak wàllu programme maanaam prestation yi ñuy def comme que ñu ci bari dañoo nekk ci ay gox yi fasantikoo dañuy def saa su nekk maanaam samedi bu jiitu ci weer wi kenn ci mbokku taalibe yi daal di koy sàkku moo xam Njaareem la ne moo xam Dakar la ne moo xam Touba wala Thiès gaa yi yëpp kuréel gi yëpp ñi nga xam ne amuñu ngànt daal di fas yéene dem daje foofu def fa prestation bi day tàmbali 17h ba buñ jullee timis ñi daal di ñaan ku ne daal di yeeweeku. beneen bi mooy ci wàllu répétition yi dañ koy def répétition en ligne ndax gis nañ ne jamono xat na léegi WhatsApp mi ngi fi Telegram mi ngi fi ak yeneen application am dinañ ñu permettre ñuy mën di def ay répétition en ligne loolee it dañ koy def bu ko defee it muy am répétition générale boo xam ne par 2 mois lay doon nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy nafaraat pour ñu mën a am harmonisation ci njàng mi nga xam ne dañ koy xaar ci kuréel gi loolu daal moo nekkoon comme organisation yi nga xam ne teg nañ ko. maanaam am nañu ay perspectives yoo xam ne mi ngi ci sunu kanam waaw am na ci ay naal yoo xam ne mi ngi ci sunu kanam comme que dañuy doog a tàmbali dañuy fexe ba base bi muy kuréel gi maanaam am benn socle ba pare ba nga xam ne ci kanam tuuti naal yi nga xamante ne ndax du ñu bàyyi ba yegg ca di ko xalaat damay faral di wax ne ñun li ñuy tardel en tant que africain sax lay wax mooy yëfi sapeur pompier la ñuy def dañuy bàyyi ba lakk am ñu ñëw daal di koy fay léegi nag ñun taxawal nañ lii waaye ñi ngi projeté dans le futur fan lañ bëgg a àgg loolee ñi ngi ciy xalaat am na ci yoo xam ne sax ci wàllu nouvelle technologie maanaam naal yi moom àgg na ba noppi waaye lu koy jëmmal loolu it ñu ngi ciy dox kon maanaam loolu dañuy jàpp ne rek ci perspective la bokk.